mbokk yi ginnaaw ba ma leen ñëw di leen dalal jàmm ci seen Vision 221 Sénégal ginnaaw ba mu toogee lu mat ñeenti at di jël chaque fois premier en Afrique mu nekk record bi nga xamante ni benn équipe africaine musu koo def bu ñu jàngatee classement provisoire bi FIFA joxe Sénégal dafay nekk 19e mondial ci Afrique. Maroc mooy doon première nation africaine. ci fàttali Maroc mi ngi waajal demi-finale am bi dox ci digganteem ak France mu nekk lu extraordinaire benn équipe africaine musu ko def. ñu leen di féliciter ñoom ñooy nekk 11e mondial.